fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maanaam ku xutba ci beneen langage bu dul arab amoo julli loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko yàlla wax na ko ci alquran ndax yàlla dafa wax ci alquran ne wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu jël leen li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil yonent bi nag lim ñu andil du lenn lu dul xutba jumaa ci arab moo ko ay sahabaam ridwaanullah loolu la ñu andil kon boo jëlee loolu bàyyi nga fa leneen boo fa bàyyee loolu nga jël leneen kon léew la yàlla waxoon defoo ko yàlla daf ne li leen yonent bi andil ngeen jël loolu yonent bi tamit ba mu fi lam ñuy wax mooy jàpp leen ci sama sunna ak sunnaay sama sahaaba yi ridwaanullah alayhim léegi nag pour ñu jàpp ci sunnaay yonent bi faaw ñu xutba ci arab loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def ak i sahabaam ridwaanullah alayhim bu fekkoon ne moom mi mën na laa andil benn sahaaba yu boo xamee ne nii moo xam fu mu jëlee sahaaba yu boobu fu mu ko mën a utee ba andi ko ni kii laa ci roy ci xutba ci leneen lu dul arab boobaa des nag ko nangul parce que sahaaba yi koo ci roy yaa ngi ciy njub beneen bi lim laajte ci borom ñeenti ngir yi amut ko si mos a xutba ci lu dul arab amut ko ci ku ko ci mos a digle te bal ku ko ci yàlla natta woon ba nga digle ko tamit kenn du la ci topp parce que ñoom duñ ay yónentu borom ñeenti ngir yëpp Seydina Imam Malik ci ngiram kenn du ci xutba ci lu dul arab Seydina Imam Shafii ci ngiram kenn du xutba ci lu dul arab Seydina Imam Ahmad ibn Hanbal ci ngiram kenn du xutba ci lu dul arab Seydina Imam Abu Hanifata kese moom lañ dasul te wax jooju wax ko dañ koo dasu ci ay waxam askanale ko nee na manees na ko def ci ñoo xamee ne nii dégguñ lu dul arab wooye falal ko te loola du waxam su ko waxoon sax waxam jooje kenn du ko jël parce que loolu moom du moo ñuy ñëw di daganalal loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësu koo def même bu doon Seydina Imam Malik mi ñu bokk ci ngiram la su ko fi indiwoon kenn du ko ci def ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ yónni ci ñun du Seydina Imam Malik du Seydina Imam Shafii du Seydina Imam Ahmad du Seydina Imam Abu Hanifata ñooñu nag jazaahumullahu anil islaami xayran ndax nekkuñ ci lu dul la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak i sahabaam ridwanullahi alayhim li mu wax ci wàllu jamono nag ne moo ci toll jamono jooju ñuy sukkandiku naan moo ñuy toll jamono moo ci toll moo waral léegi nga dem ba fu mu toll nii gis nga ñuy julli ci ay soose gis nga ñuy julli ci ay wolof gisu leen ko ñoo xam ne nii dañu ne ñoom dañuy julli ci ay wolof fatiha bi wolof lañ koy wax dañuy kabaar ci wolof sëlmal ci wolof léegi nag lu koy andi mooy bunt bii ñu tijji mooy buntu dajji sunna dem di fente te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne li yées ci mbir yi mooy yuñ sos yi te lépp luñ sos loola biddaa la biddaa yooyu nag su ngeen ko toppee moo leen yóbbu safara yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax de loolu du sama wax moom yi xam na ko kon nag ñi tënku ci sunna yonent bi tarjamatul xuba biddaa la kon biddaa la ñi koy def ñëpp amuñ fenn sukkandikuwaay ci lislaam ndax lu ñu lay wax mooy jamono moo ci toll jamono moo ko laaj seen xel yu rafet léegi nag suñu leen toppoo ci seen xelaat yooyu noonu tey ñu ngi toll ci 2020 ñuy xutba ci wolof danañ dem ba 2021 2022 2024 ñeneen ñëw ne léegi fatiha gi nañ ko jàng ci wolof 2025 ba 2030 waaw léegi am na ñu koy def léegi bu ñu demee ba 2030 am na ñeneen ñuy génn ne léegi nañ nodd parce que te boobaa xel da koy nangu de dañ naan nodd woote la te léegi ci xelaat bu rafet ki ngay woo war na laa dégg door laa mën a wuy si te loolu xel nangu na ko waaye l'islam moo ko nanguwut loola nag ña koy defi 2030 di nodd ci beneen langage bu dul arab ñoom imam Mansour Samb mii di xutba ci lu dul arab am nañ ci responsabilité ak mboolem keneen koo xam ne bàyyi nga fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que ñoo ubbi buntu sos ki ko ubbi keneen ku ñëwati lam def da nga ci am danse ñeneen ñu ñëwati nodd ci wolof mbaa ñu nodd ci séeréer mbaa ñu nodd ci pël mboolem ñi doon xutba ci arab am nañ ci bàkkaar bi keneen ku ñëw li xam ci beneen langage bu dul arab ñoom it dañuy am ci bàkkaar bi beneen bi mooy bu fekkee ne ñun ñi tax ñi xam l'islam tax ñi jot ci l'islam dalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci Seexna Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu ba ci Seex Abdul Qadir Jeylaani ba ci seen mag ñi xam ci réew mi Seex Laaji Omar Fuuti Taal radiyallahu anhu ak ñoom àndatoon maam Maba Jaxu maam Alfahima Yero Wele ba ci ñoom maam Alaaji Abdoulaye Niass maam Khalifa Niass maam Alaaji Ahmad Dem ca Sokone maam Serigne Touba maam Serigne Mbacke Bousso ñoom àndatoon maam Thior Ibrahima Fatim Seydi Hadji Malick Sy Sëñ Babacar ak mboolem kilifa yi nekkoon ci réew mi yépp ñoroon xàmmee xam l'islam xam sunna te tegoon seen tànk ci sunna mosuñoo xutba ci lu dul arab mosuñoo xutba ci lu dul arab fenn te kanaa du ma wax ne ma ñii dañ doon xutbaal ay arab ñii fu ñu nekkoon ci réew mi ñenn ñi ay wolof lañ doon xutbaal ñenn ñi ay pël ñenn ñi ay saraxuli wala nangam waaye mosuñoo xutba ci lu dul arab parce que lan ñoom doy na leen sëkk ëllëg ñi dajeeg yàlla yóbbaale la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbaale ak ay sahabaam ridwanullahi alayhim te loolu mooy xutba ci arab kon xutba ci arab yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dénkaane yàlla saxal ko ci alquran ne jël leen li leen yonent bi andil lu mu leen andilul ngeen bàyyi ko tey Ousmane